Abu Umaama moo ne dañoo laajoon yonante bi ne ko gan ñaan la yàlla di gën a gaaw a nangu mu ne ñaan guñ ko ñaan ca mujj guddi ga ak ñaan guñ ko ñaan moom yàlla ci gannaaw bañ joxee julli farata ba sëlmal. guddi day waxtu càgganteeg nelaw ak fàtte yàlla kon nag ku dem ba ca mujj guddi ga te tàmbalee guddi gi def ñaari xaaj mu des benn ñaan fa yàlla bokk na ci ñaan yi yàlla yi gën a gaaw a nangu ba tey gannaaw julli farata itam ñaan nga bokk na ci yàlla yi gën a gaaw a nangu. dafa am nag saraa yi wax naa dubura salawaatil maktubaat yi dafa jublu ba mu tolloo ca mujjug julli ga niki ci taaya ja te àggagul ci sëlmal te gannaaw bu sëlmalee moom fa iza qadaytumu salaata fadkurullaha qiyaaman wa qu'udan gannaaw bu noppee julli ga moom sikkar rek lañ ko fa digal waaye wax ji gën a wóor daa mel ni mooy ñaan daa bokk ci sikkar kon gannaaw bu sëlmalee julli farata day boole sikkar ak ñaan kon gannaaw julli farata gune waxtu nangu ñaan la rawante ne nag ba mu nekkee ci biir julli ga toll ci taayat sëlmalagut ba ba mu dee sujjóot